jërëjëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV tey nag ñu ngi ci cabinet imam docteur Cheikh Abdou Khoudoss Faye ñu war a waxtaanee lu bëree bëri bokk na ci li nga xamante ni moom mooy maladie yi ndoxum siti ballonnement manque d'appétit hémorroïde mauvaise digestion tension estomac li nga xamante ni mooy perte blanche prostate fibrome waaye mbokk yi li nga xamante ni moom mooy xóo bi muy secret faiblesse sexuelle garab gi nga xamante ni bokk na ci li gën a yokk a tax tey ñu ñëwaat ci émission bi parce que ci diir bu gàtt bi ñu fi ñëwee woon dafa am ñu mu ci jëflanteel ñooñu nee nañ tàggoo nañ ak li nga xamante ni moom mooy néew doole ci wàllum sëy li bokk na ci li nga gën a yokk a tax ñu ñëwaat ci ki nga xamante ni mooy kër imam dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci waxtaan wi li nga xamante ni mooy produit bisul mari di tamit danañ ci dugg ànd ci ay leeral mais balaa boobu nuyoo ak askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg faj yi. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim yaa ayuha nnaasu ttaquu rabbakum waxshaw yowman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'a inna wa'dallahi xaq fala taxurrannakum alxayatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin ibnu abdallah mbokk yi ñuy seetaan ci seen chaîne bi di MPROD TV maa ngi amaan mbégte ci seetsi gi ngeen ñu seetsiwaat di nuyu mbokk yëpp fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew rawatina ñi nga xam ne biñ seetaanee émission bi ñu defoon ñoom ñëpp rafetlu nañ ko wax na ne émission bi kontaan nañ ci jaar na yoon waxtaan yëpp yi tegu na ci yoon. diggante bi yàggul dafa gàtt lool nga faj ci ay nit ñoo xamante ni ñoom ci boppam ñoo ma defal ay audio ne ma secret xóo bi àddunaa ko war a am muy secret bi nga xamante ni mooy mbirum faiblesse sexuelle nga koy faj ci diir bu gàtt. yaakaar naa mosuma dem ci sëriñ ba jënd garab mais tey bi ma ñëwee li ma njëkk a def mooy sëñ bi jaay ma ci garab yi parce que man dama ci bëgg am ñu ma ci bëggal secret xóo bi lan la mbir mi ni mu efficace ak ni mu gaawee ak defar kàttan ni mu jafee ñenn ci sëriñ si. ok maa ngi lay sant bu baax ci laaj bu am solo bi nga laaj. parce que laaj la boo xam ne nit ñi ñoo ko soxla. nit ñi ñoo ko demande parce que garab gi dafa yàgg ak man mën naa ne comme ni ma ko waxee woon keroog. garab la goo xam ne 2014 laa ko tàmbale woon a defar ba léegi am ay nit yoo xam ne yu kenn xamu nuñ toll ay junniy nit fii ci dëkk bi ak ci bitim réew yoo xam ne jël nañ garab gi dem ba gis ci lu kawe seen njort parce que am na ñoo xam ne biñ koy jël mënuñu woon am doom wax naa la ko sëy nañ ay fukki at yor ay soxna am na ñoo xam ne dem nañ ba yor benn soxna dem ba takk beneen soxna mënuñu woon am doom biñ jëlee xuwa bi topp ko dem ba yàlla may leen ñu amaat beneen doom kon loolu mel na ne am na lu ci nekk lu yéeme loo xam ne nit ñi ñoo ko gisee seen bopp léegi nag xuwa bi moom li muy def ba jaaxal nit ñi muy kattan gi muy àndal ak kattan gi di muy dëgëre nga xam ne mën naa ne nit sax daf koy jël woowaan ma ne ma sa garab gi moom loo ko defaree parce que dañ naan ma wër naa garab gu nekk waaye garab gu mel nii mosuma koo gis parce que loo xam ne muy mag mu am juróom-ñeent fukki at wala mag mu am juróom-ñeent fukki at sax bu ko jëlee day mel ne ko delluwaat ndaw te loolu moom du lu ñuy waxantu nit ñi ñoo ko jël waxal ko seen bopp bu fekkonte ne ñun dañuy def ay di woo nit ñi ñuy wax wala yooyu fii day fees dell parce que nit ñi ko jël bu ma daan def émission ci rajo bi sax nit ñi dañuy woote dinaan mën la diw nëbbuma ko li garab gi bi ma ko jëlee moom mosumaa gis garab gu mel noonu muy xuwa garab goo xam ne comme ni ma ko waxee woon keroog sirru bi maa ngi koy tëggee ci alxuraan xaala ma makkan ni fihi rabbi xayrun fa ayinuni bi quwwati di jaxal baynakum wa baynahum radman képp koo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna nga am problème mu kàttan moo xam dafa du dëgër wala da ngay gaaw a yëg sa bopp wala da nga gis ne sax awra bi dafa gàtt comme ni ko ñenn ñi da waxee léeg-léeg nit woo ma ne ma ndax am nga luy dolli awra may la ma sama garab gii di xuwa daa boole di def yëpp bàyyiwut benn yëpp lay defandoo xuwa bi mi ngi fii ci cabine bi képp koo xam ne soxla nga ko daal mi ngi fi incha allahu rabbi garab gi nag man dem naa sax ba damaa mujj ne dootuma ko wax ci télé wala ci site ndax baax na baaxaay goo xam ne ñi ko jël dañ naan ñu ci bëri fi ne garab gi day manqué goo xam ne ñu ci bëri bu ñu ñëwee dañ naan ma jox ma ci lu bëri ma dencandoo rek loo xam ne feeg juróom benn weer dinaa ko mën di jël te du jeex na da nga koy jël ñëwaat may la jeex na ndax loo xam ne ñëpp ko soxlaandoo moom day gaaw a jeex waaye garab la goo xam ne bëgg a jaay wala bëgg mu jar taxul ñuy wax ndax garab gi mi ngi fépp mi ngi Dubaï mi ngi fii mi ngi Mauritanie mi ngi Gambie mi ngi Touba mi ngi Saint-Louis mi ngi Thiès mi ngi fu bëree bëri te fu ma ko yóbbu léeg-léegi boo demoon nga def reportage foofa garab gi day jeex ñooñu toogaat lu mat weer duñ mën a amaat garab gi ndax garab gi du lu yomb ndax man jëluma sunguf rek di ko jox xam nga léeg-léeg yow gaa xam day jël sunguf rek
jox ko nit nga naan sunguf doo gis dara man nag li ma lay jox lu tuuti lay doon lu ndaw lay doon du doon sunguf bu bëri parce que bu leen fàtte ne sunguf bu bëri baaxul ci ay ree am na sunguf yoo xam ne problème mu feebaru ne yu bëri yi ngeen di gis am na yenn sunguf yoo xam ne daf koy indi muy sunguf fi am garambay ak yooyu xuwa bi nag li ci yéeme mooy boo ko defoon ci ndox day seey maanaam du amul garambay xuwa bi daal boo doon wër fii ci Dakar ak ci Sénégal doo ko fi gis fa dul fii loolu moom lu ma xam la lu ma garanti la te lu wér la kon nag maanaam ñi nga xam ne am nañ problème mu néew doole daal jàpp na ñi xam fii moom amatuñ problème boobu waaye ñi xamagul cabine bi jàppal ne nañ jàpp ne tàggoo nañu ak loolu bu ñëwee fii ba jël si ko. ñu yokk ndox tamit gis nañ ne def nga ci loo xamante ni lu doy waar la parce que góor ñu bëri dañuy sëy ak seen soxna mais bu ñu demee ba yëg ci seen bopp loolu ñuy wax daanu ndox du génn nga am benn garab boo xamante ni day dolli li nga xamante ni mooy ndoxum góor. waaw xam nga loolu ñi mi dal dafa bëri surtout ñi nga xam ne dañoo am prostate prostate organe la waaye prostate bi bu amee problème prostate nag kenn ko na xam ne ni muy feeñoo ci nit muy di la tuurloo ndox lu bëri wala booy tuur ndox mu mel ne lu des nga xam ne day dagg nga xam ne tuur ndox bi day des wala muy metti am ñoo xam ne dañu dem ba àgg ci bu ñu tuur ndox di génne deret loolu prostate moo koy faral di def am ñoo xam ne dañuy dem ba dañ leen di monter ay sonde bu dul loolu day seen saw kenn du ko mën a téye day toujours rek day doy waar léegi loolu sax man am naa ci garab gu koy traité ba mu deñ am na ñoo xam ne defaloon nañ leen sonde bi biir ñëwee ma defal leen traitement ba mu deñ ay mag yu bëree bëri yu kenn xam nu toll moom nag bu nit ki gën a jëm mag tuuti foofu la koy feeñoo léegi ñi ko def opération bi ñi ci bëri moo tax ma ne ku mën a def traitement bi bañ a def opération moo gën parce que boo defee opération mën nga am problème mu maniyu bi da ngay sëy mais dootu am ndox maniyu loolu day am na ñoo xam ne nag moom amuñu problème boobu problème dañu am maniyu mais seen maniyu dafa faible xam nga moom la ñuy wax asperme maanaam bu fekkente ne walax njaan yi normalul walax njaan dafa am lim bu muy toll ak lu muy daw par minute par waxtu ak ndoxum maniyu bi nu mu war a mel nu mu war a fare léegi bu loolu lépp dajewul ci nit ki day sëy mais du mën a am doom boo waral góor ñu bëri ñu ngi sëy mënuñu am doom ñu ci bëri sax dañuy def erreur dañuy foog ne ci soxna yi la fekk soxna yi ni ñu amee jafe-jafe boobu góor yi ñoo ko ëpp léeg-léeg nga gis koo xam ne day yor soxna nekk ci kër ga waa kër ga di ko sonal naan ba fi ñëw ba léegi amul doom di ko jëw dal ba day dem ba day xat ci kër ga fekk léeg-léeg du doon ci moom mais ci ku góor ki lay doon loolu dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee ku góor kooku dafa war a dem def benn test bi nag hôpital ñoo koy def boo defee test bi dañ la wax ne la yow sa mani yu dafa am problème wala sa lax njaan yi dafa manqué dafa am yu ci dee yoo xam ne il faut que nga amaat garab gu koy dundal man nag wax dëgg yàlla maa ci am garab goo xam ne gu yéeme la goo xam ne docteur yi sax xam nañ ko ci man garab gi bu la neexee boo ko jëlee une semaine nga dem def test une semaine nga dem def test 2 semaines boo ko jëlee tàggoog moom une semaine sax mën naa ko garanti da mën naa tàggoog yow mais gën ngaa bëri mën ngaa def boo bëggee gën a dolli ba nga def 2 semaines mais traitement bi moom une semaine 2 semaines bu la neexee boo defee une semaine nga dem def test ñu ne docteur yi ñoo lay wax ne yow garab gooy jël ba docteur yi ci bëree bëri foofu lañu amee ak man connaissance seen maladie dina ñëw mu jox leen garab gi ñu def une semaine ñu dem defaat test ñu laaj leen kan moo leen faj ñu ne ko sëñ Abdou Khoudous ñu jël sama numéro woo ma am docteur yoo xam ne dañu fiy ñëw fasante kóllëre waaw lu am solo la mbokk yi sëñ Abdou Khoudous Faye di kilifa waaye mbokk yi di borom xam-xam numéro téléphone yi mi ngi noonu affiché ci suufu écran yi am na li nga xamante ni mooy WhatsApp ba tey siti ak hémorroïde tamit xeeti jàngoro yu doy waar la yoo xamante ni bokk na ci ni paralysé loo ñenn sénégalais yi koo gis muy dem ba ngay sooxaale siti wala la nga xamante ni moom mooy hémorroïde ñu ne ay mbokk lañ ñu ne ay mag ak rakk lañ waaye ñu dégg ne da nga koy traité ba mu dañ ci doomu aadama waaw loolu moom wax dëgg yàlla moom it lu doy waar la lu sonal nit ñi la muy hémorroïde nag kenn ku ne xam na ne bu la jàppee ni mu lay def mën a def picc buy génn ci suuf fi ni kii demee toilette wala mu def foofu lu mel ne ay bul am na ñoo xam ne du doon picc ndax am na ñoo xam ne picc bu ndaw lay doon mais am na ñoo xam ne day dem ba doon nekk ay bul am na ñoo xam ne day génn ba duñ mën a toog bu ñu toog day sonn am ñoo xam ne seen foofu ñu demee toilette day faral di xasan lu bëree bëri loolu ci hémorroïde moo koy faral di def am na saan nag boo xam ne day nekk ci nit benn saan boo xam ne daf koy faral di def mais nag lu ci ëpp hémorroïde la hémorroïde daf koy faral def nga xam ne day xasan ba pare booy dem toilette mën nay metti wala foofu lu ci bëri bëri day métti am na ñoo xam ne sax duñ sawar a dem toilette parce que méttit bi la loolu hémorroïde daf koy def am na ñoo xam ne day dem ba dañuy génn deret ci bu ñu dem toilette dañuy génn deret day génn foofu muy góor ak jigéen am ñoo xam ne daf leen di def loo seere bu méttee métti am na ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy jàpp ne sax seere bi moom du wér waaw am ñoo xam ne dañuy toog une semaine duñu mën a dem toilette te ma yàgg di wax ne nit ki bu xëyee ndékki añ reer
te demul toilette xëyaat bëgg a ndekki añ reer loolu musiba la loolu mooy indi yeneen feebar yi ñuy gis ay feebaru cancer ak yooyu yëpp mën naa ne foofu rek lay jóge parce que li ngay lekk nit ki li muy lekk ni yàlla binde doomu aadama lu mu lekk rek dafa war a génn normal moo tax mag ñi daan nañu wax ne nit ki war nay nandalu mooy nga naan loo xam ne day génne li ci sa biir lépp parce que biir li fa nekk dafa war a génn la leen dugg bu fa yàggee rek day indi nit ki ay problème nit ki dootu wér moo tax jamono ji léegi nit ñi wératuñ hémorroïde day jàpp ay tànk di ko métti di jàpp yax di ko métti tàyyiloo nit ki buy dox day gaaw a sonn day am jafe-jafe yu bëree bëri bu dee góor comme li ma wax léegi day dem ba dafa indil néew doole ci wàllu sëy bu dee jigéen day dem ba def koy def buy sëy du ci yëg bànneex wala day métti loolu nag wax dëgg yàlla am nañ ci garab gu koy faj mais hémorroïde moom traitement lañ ciy def traitement bi nag ñaari weer la parce que man du ma la wax ne da ci benn fan wala kii laa koy faj su fekkee day métti nag moom boo ñëwee bu fekkee buy métti bi la boo ñëwee boo tàmbalee garab gi rek ci bis bi moom métti mën a deñ parce que métti moom mënut a xaar nit ki bu ñëwee da nga koy jox loo xam ne métti bi day gaaw a deñ su ko defee nag mu continuer traitement bi bu fekkee ku am picc la ci suuf tamit am na lu ñu koy jox mu koy diw ci picc bi ci suuf loolu day reesal picc boobu ci suuf parce que picc boobu tamit bu doy waar la kon mbiru hémorroïde mi ngi noonu bu fekkente ne kii seere am constipation moom it maa ngi ci am garab gu yéeme léeg-léeg sa nit woo ma ne ma lay door laa bëgg wala ma ne ko man am naa garab gu gën lay door parce que lay door day daw sa biir man garab gi ma ci yor lu seere bi métti boo ko jëlee moom seere bi day dañ ci bis bi seere bi day dañ nga continuer topp ko day dem ba dootoo seere fa damay gis ay malades yu ñëw fi yoo xam ne dañuy constipation chronique maanaam seere boo xam ne faj nañ ko hôpital ba tey nit ñi may seetaan mën nañ ci seede dañuy dem hôpital dem fu ne ba sonn ba yaakaar na seere bi liggéey la parce que xam nga nit ki mën nañ ko liggéey du mën a dem toilette mën nañ ko liggéey du mën a tuur ndox du mën a saw boo ñëwee seere bi ci bis bi moom bu ma la joxee garab gi mu tàggoog yow insha allah waaw kon lu am solo waaw ndoxum siti bi nga laaj tamit kazalika moom it mën naa ne moom mën naa yàq nit parce que dafa bëri ay jafe-jafe yu muy def day xasanal yaram di indi ay picc ci yoo xam ne day génn ci nit ki mën naa yàq ay bët yi di xonq wala bët yi di jooy mën na dem ba nit ki dootu gis parce que boo xal jamono yi léegi nit ñi gisatuñ léegi dañuy def opération ñu naan la cataracte la glaucome la fekk lu ci bëri ndoxum siti la jigéen yi nga xam ne ñi ngi sëy mënuñu am doom lu ci bëri ndoxum siti la góor yi nga xam ne mënatuñ dara ci seen soxna ndoxum siti la ndoxum siti day yàq yaram génn ay xub ci yaram bi tànk yi ci suuf day xar wey it kazalika day xar kawar gi di ruus am ñoo xam ne dañuy am ay leel ci seen bopp mënatuñu am kawaru bopp yaram bi di xasan am ñoo xam ne fu ñu toll dañuy wokkatu di xasan yooyu yëpp ci mandarga ndoxum siti la moom tamit képp koo xam ne am nga ko boo ñëwee ci ñaari weer la nañ koy traiteel mu wér boo te traitement yi ñu koy respecté parce que bu la nee nga def par 15 jours bu la nee nga def par 1 mois bu la neexee tamit nga jëlandoo traitement bi yëpp bu dee ñu nekk bitim réew bu ñu mënee jëlandoo lépp moo gën suñ ko mënut ñu jël xaaj bi bu jeexee ñu jëlaat xaaj bi tamit istixaara xool li nga xamante ni mooy rawaanu nit ki fu mu toll wala tabixam wala li nga xamante ni moom mooy biddiwoom yaakaar naa am na lu la ci yàlla may te ñiy jëfalante ak yow xam nañ ko waaw mbirum listixaar dañ koy faral di def ci bu fekkente ne nit ki dafa am ay jafe-jafe yu nekk ci moom yoo xam ne daf koo jaaxal muy moo xam buntu wërsëgam dafa tëju wala dafa am lu muy bëgg a dugg ne la lii kat dama bëggoon nga xoolal ma ko nit ñi nag moom léeg-léeg dañuy jaawale dañuy foog ne rek dañ lay wax rek nga wax leen ba liñ añe tey ak liñ reere tey loolu nag moom kenn du ko def kenn mënu ko sax nag moom loolu kenn du ko jëm nit ñi foofu sax la ñu ci bëri dañuy juum foofu dama ci jubbanti nit ñu bëri na leen gis ngeen mën a ñaan ak mën a faj nit mën na koo def lool te sax du mën a seet am ñoo xam ne mën nañoo seet kese te duñ ko mën am ñoo xam ne ay seet kese leen boo ñëwoon dañ naan damay seet rek léegi rek jamono dem na ba yàqu ba ñi nga xam ne dañ naan dañuy seet boo demee lay commencé nañu wut ay sunguf ne dañuy ñaanaale dañuy joxaale ay kii te ay seet kan lañ leen xamee woon waaye listixaar moom li ci ëpp solo mooy maanaam looy bëgg a dugg mi mel soxna sooy bëgg a takk ñu xoolal la ko ba xam kii seen biir ànd na wala déet wala oto booy bëgg a jënd sax mën nga koo listixaar kër gooy bëgg a dugg liggéey booy bëgg a wut lu mu mën a doon mën nga koo listixaarlu xool say mbir bu fekkente ne dangaa sa mbir da ngaa dem ba doxatul te bu doon dox mën ngaa xool ba xam yow lan mooy am ban problème moo am lan moo xew sa mbir doon dox ba doxatul dañ laa njabar wala rabala dugg wala lu mu mën a doon léegi biddiw nag moom léeg-léeg nit ñi dañuy woot ne dama bëgg a xam biddiw demewul noonu mbiru biddiw bi ki koy soxla mooy sëriñ bi nga xam ne day faj day ñaan kooku mooy soxla mooy soxla loolu mooy soxla biddiw ndax biddiw lu yéeme la lu am la tamit loo xam ne nit ki daf koy aajowoo kon képp koo xam ne da ngay faj wala ngay ñaan war ngaa am xam-xamu biddiw nga xam ne bu nit ki ñëwee da nga xam biddiwam xam fan nga koy jaar ba mën koo faj ba mbiram deñ ba aajom faju
ci nu mu gën a gaawee waaye su fekkente ne xamoo fooy jaar nit ki tamit xamoo tabixam xamoo biddéew xamoo dara moom it pour nga faj ko day xaw a jafe loolu tamit il faut xam-xam boobu sëriñ bi am ko. sëñ bi réew mi fi mu toll yaakaar naa ku jë politique gi am na ay coow yu fi am kii di Jibril Ngom dem nga mu demoon ca palais andi na ay wax ci dëkk bi gis ngeen réaction bi Ousmane Sonko def waaye président Macky Sall jamono ji tamit nga xamante ni élection yi mi ngi ñëw APR fan yi coow li bëri na fa loolu wax ji bëri na. waaw kon loolu dañuy sawar ci wax ci ndax comme ñun nit ñi dañuy diglu di ñu bàyyi xel il faut que ñuy wax tamit li xew ci réew mi parce que ci réew mi lañ bokk. loolu moom mën naa ne ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. muy kooku ñuy wax Jibril Ngom nga xam ne moom moo nekkoon mandataire yu Yewwi Askan Wi bi ko gars yi joxee dossier bi mën naa ne dafa daw ak moom kenn gisatu ko léegi ñëpp di laaj naan kii fu mu dem fu mu dugg coow li bëri lool ñi naan ko dafa daw ñi naan dawut coow li bëri ñu xëy yàlla leeral lépp ndax dañoo xëy rek yeewu rek ñëpp gisandoo ne moom daal toog na ak président muy lu doy war loo xam ne moom bett na ñëpp. enveloppe ba moom dafa tegu ca wet ga moom sax ginnaaw bi génn na naan enveloppe bi maa ko yóbbaale woon mais loolu moom wax ju yàqu la parce que pale moom boo fay dugg si téléphone sax enveloppe bi moom wax dëgg yàlla jàpp ma ay téere la parce que moom lu muy doy ay téere kuy daw ak yëfi jàmbur kay looy doy ay téere kooku ay téere moom ñaare dañ koy xamee borom xam-xam wala ko ragal yàlla wala yooyu waaye kuy daw ak yëfi jàmbur nit ñi wóolu la ak kóolute ni mu fooree nit ñi wóolu la mbooloo wóolu la topp sa ginnaaw jox la nga daw ak moom ngir alal Jibril Ngom moom def na lu ñaaw waaye président yi li mu def ñun ñëpp ñu ngi koy ñaawlu parce que kilifa la ñun ñëpp moo ñu njaboote réew mi ba nit ñëpp dañ ko war a jox cër bu ko nit ñi joxee cër it moom dafa war a xam loolu ba du def yenn yëf yu xaw a matadi yeeg yooyu waaye di recevoir nit koo xam ne wax dëgg yàlla ku la ci gis da lay xeeb président def na foofu njuumte APR tamit coow li bëri na parce que ñi ngi wax ñi ngi naqarlu président li mu def am na ñoo xam ne boobu ba léegi ñi ngi bëgg mu recevoirul leen mu jël be koo xam ne mën nañ koo tudde Samba Boy recevoir ko ndax kuy daw fi jàmbur Samba Boy nga nga wax dëgg yàlla loolu moom ñun ñu ngi koy ñaawlu baax te rafetlu wuñ ko di wax président yooyu mu bàyyi ci xel bu baax a baax. façon méngi tamit bëggoon nañoo xam lan mooy problème am parce que lu toll ni askan donte ñaari nit lañ kenn waru leen a xeeb mu ne askan wi sant Dias matuñu téeméeri nit en tant que imam en tant que jàngalekat waaye en tant que borom xam-xam lan nga jàpp ne noonee la kilifa war a waxee ci biir dëkkam. xam nga suñ borom dafa wax ne wala xadd karram naa bani aadama wa xamalnaahum fi l barri wal baxri wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan suñ borom ba muy tudd foofu dana ñun yàlla ñaare dafa rëy jëmmam ji ba wax du wax man ñun lay wax dañoo teral doomu aadama néewul dañoo teral jullit néewul dañoo teral naar néewul dañoo teral tubaab néewul dañoo teral yéefar wala kenn doomu aadama la wax li àdduna bi bëri nag doomu aadama yëpp ñoo bokk fu ñu jógee fenn kenn wax ji li ñu bëri kenn mu taxeeb kenn parce que ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee ci aadama lañ jógee te aadama ci banub suuf la jógee alxuraan na ko wax banub suuf bi ci suuf ci la ko yàlla binde iblis sax booy xool loolu la xeebe woon aadama ndax bi ko yàlla waxee sujjuutal ko dafa ko wax ne ko yow man ci sawara nga ma bind kii nga bind ko ci banub suuf min xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin ne ci sawara la ko yàlla bind moom bind ko ci banub suuf kon nag ñun ñëpp ñoo bokk benn maam sant yi moom ginnaaw bi la fi ñëw rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ñëpp kenn mënu laa wax nu mu sant yonent yàlla Ibrahima nu mu sant yonent yàlla Yuusuf nu mu sant Moussa nu mu sant yonent yàlla Iisaa nu mu sant ñooñu amuñu sant kenn mënu laa wax ni ne sant yi ginnaaw bi la fi am du loo xam ne mën nga cee xaajale ne kii moo gën kii wala kii moo gën kii loolu amut maanaam Sëñ Tuubaa ay jamono sax daan na wax ne mas naa woo kenn kooku wuyoo ne ko Mbàkke sëñ bi ne àdduna ñàkk solo ay jamono ci ginnaaw tuuti comme mas naa woo sant buur la daan wuyoo tey ñuy wuyoo Mbàkke maanaam jàngale bu rëy la boo xam ne ne àdduna mooy wëlbati ko rek parce que loolu du loo mën a jàpp ne kii moo gën kii wala nga tax nga xeeb ci kii wala yooyu la sëñ borom waxoon rek inna akramakum indallahi attaqaakum inna allaha alimun xabir ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla kon nañ bàyyi di xeebante suñu biir parce que Gaston loolu mu waxee xeebaate la te Iblis kat lu ko dal ba tax mu dëkk sawara xeebaate moo ko jural kon nañu moytu di xeebaate mën naa dugal ñu sawara de te loolu mu wax noonu génnaan na xëy na tuub xama tuub gi àgg na ci xol bi wala àggu ci xol bi ndax bi mu ko waxee ba pare bi mu xëyee dafa insisté waat ci wax ji pression bu bëri bi ko gaa yi teg
moo tax mu génnaat tuub mais tuub gi jàpp ma ne lu mu gëm la te loolu war na koo tuubal digganteem ak boroomam foofu la jiite parce que doomu aadama la xeeb parce que sëñ Tuubaa wax na ci benn téere wa kullu man yanzur fawqahu al-kilaab fal kalbu xayrun minhu duna al irtiyaab képp ku xool ab xaj ba xeeb ko jàppal na xaj yëpp la gën xaj la wax de damaa jël doomu aadama ni mu fooree ak ni ko yàlla fonkee ni ko yàlla terale nga xam li mu bind lépp moom la ci gën a fonk malaaka yi yëpp doomu aadama la yàlla gën a fonk ak jinne yi nga xeeb ko naan sant wi bari wuñ dañ leen a war a taal wax ju garaaw a garaaw la wax loo xam ne war na koo tuubal digganteem ak boromam yénente ba ko defoon de xeeb xaj ba di xool jëmmi xaj ba xeeb ko keroog dafa ba ko yàlla waxee ne ko xaj bi bu bindoon boppam du mel ni mu mel dafa jooy ba fa mu nekkoon dafa taa yàlla da koo jéggal te ab xaj la woon de dama jël doomu aadama moo tax kii li mu wax ju rëy la joo xam ne ju garaaw a garaaw la te it maanaam wax ji yoon war na ci jug artu ne kenn bu mu waxati yu mel nii boo di konte xeet léegi commencé nañ ko indi ci dëkk bi lu ñaaw a ñaaw la te it mën naa ne président war nañ cee jug parce que bi mu fi nekkee la yi commencé 2012 la léegi pël yi naan olof yi naar yi nangam di xeebante président pël yi ànd ak moom olof yi nangam loolu daal war nañ ko bàyyi war xel Gaston li mu def ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax tamit coow topp na ko ci ay wax yu mu waxoon muy kii di Iran Ndaw te awoon tamit ñu ngi koy artu naan ko na bàyyi wax ji ba ñenn ñi sax da ca tudd télé ba nga xamante ni ma nga cay liggéey en tant que borom xam-xam sëñ bi nga jàpp ne dëkk bi tamit li fi xew fan yi yaakaaroon ne Sénégal dañu fay sotti poobar waaw Sénégal moom dafa mel ne dëkku coow la rek coow moom dafa mel ne moom du fi mas a jógee coow liñ jógee dal ci beneen loolu moom yàgg na fi xam naa ne loolu moom mooy suñu gàllaaj bay ba ñu bàyyi ko fi rek te di ci wax suñu xalaat en tout cas man de Iran Ndao li nga xam ne wax na ko man en tant que doomu aadama kuy analyse peut-être man gisuma ci lu garaaw waaw parce que Iran Ndao li ma gis mu wax ko mooy jàkka yi ñu tëj mën naa ne ci la wax gisuma sax mu tudd tur mais jàkka yi ci la wax te damaa jàpp ne nag moom nit ki tamit ak nit ki lu mu foor ak lu mu mën a doon lu mu mën a toll léegi-léegi tamit war nay nangu nit ñi di ko wax su parce que nit ku mu mën a doon nan ngay juum yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan wax dara Sidna Omar daal di ne ko li nga wax nii ndax ci yàlla la jóge directement yonent bu nekk waaw mu ne ko kon de amul lu ñu ciy wax jëfe rek su fekkee ne waxi boppam la mu ne ko dit kon dañuy joxe suñu xalaat kii joxe lii kii joxe lii am na boo xam ne yonent bi daa wax lii Sidna Omar wax lii aaye boobu keroog ba mu wàccee Sidna Omar la àndal te yonent bi gën ñëpp yonent bi rëytoon rëy googu kon nag comme yonent bi moom meloon noonu amul benn doomu aadama buy jombale sa bopp nga wax nit ne la wax ji peut-être juum nga ci loolu moom képp ku ko jombale sa bopp rek da nga rëy te kilifa gi nga xam ne peut-être moom lañ jàpp ne moom lay wax moom musuma koo dégg mu tontu ci porte-parole mu tontu wu ci ñeneen daal ñooy tontu xëy na am na ñoo xam ne dañuy mere Iran Ndao wala yooyu parce que Sénégal tamit am na ñoo xam ne boo leen jiitoo wala nga ëpp leen tur rek soxor day ñëw peut-être loolu moo tax ñu xaw koo kii te Iran tamit xadar lay waxe loolu moom yàgg na ci même bu dul lii sax Iran yàgg naa koo gis muy waxe xadar ci télé bi mu nekk di seetaan dama koy seetaan loolu lu yàgg la wax dëgg yàlla man nag dëgg rek lay défendre waaye li mu wax daal jàpp naa ne diine la wax l'islam la wax gisuma ci dara lu garaaw xëy na nag waxin moom mën naa dëgër ak yooyu te kilifa it booy wax ak moom wax jëm mën nga koo xaw a oyofal bu ko defee loolu dana tax même bu nam la war a déggee mu dégg la noonu ndax gone sax booy wax ak moom daa am na war a waxee ak moom pour mu dégg la waaye Iran daal li mu wax gisuma ci dara lu garaaw wax ji daal laay gis na xaw naa dëgër na ko gën a oyofal tuuti. looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV ak lambi site Papa Sow ji tamit lan nga ci ñaaxaat ndaw ñi parce que jeunes yi bu lambu dekkee da nga gis kenn ku nekk jàpp ne réew ak réew ñoom ñooy bëree fekk lépp Sénégal lay xewee lépp Sénégal la ndam du dem waaye ndam du dikk ndax ay doomu réew mi ñoo xewle. bala maa ñëw ci làmb ji ma ñëw tuuti ci ndomba gi nga xam ne nit ñi ngi koy faral di sàkku si fii te yàgg di ko jël si muy ndomba gi nga xam ne ñetti gaaw lay doon nit ñi di ko laaj bu baax a baax di ko soxla parce que ndomba gi jamono ko laaj ndomba la goo xam ne boo ko takkee doo def soog doo accidenté ci sa oto bu fekkee da nga dugg ci oto mbooloo mu accidenté yow dara du la dal léeg-léeg nga gis ku nekk ci oto ba def soog nga ñëw ñu génn ko dara jotu ko du xoosu sax dara du la jàpp maanaam agresseur du la mën a dara du la sax ñeme te booy xëccoo dara ak ku mën a doon yaa koy jël maanaam la ngay xëccoo faaw da nga ciy jot moo xam lu mën a doon nag looy wuti da lay yomb ku la liggéey day dellu ci moom ci sansa ndomba la goo xam ne moom gu yéemee yéemal ndomba kaaraange la doy na kaaraange lépp a ngi ci moom ndomba googu ñetti gaw lay doon moom it mi ngi fi incha allah yeneen sangat yi ñuy def tamit kazalika sangat yi mi ngi fi
ñi ngi koy continuer di ko def am na fi sangat boo xam ne ñi ngi ko doon toppatoo ba léegi mi ngi doog a noppi waaye sangat boobu mu xam naa ñi nekk fii ci réew mi ñooy ëpp chance pour am ko ndax ndox lay doon te bitim réew ndox dem fa day jafe beneen bi la leen di jox waaye képp ku ko sangoo dañoo wax ne maanaam boo wérul rek da ngaa nar a génn àdduna jafe-jafe bu nekk ci yow bu dañul da ngaa nar a faatu waaye day dindi bépp tawat bu nekk ci nit lu dul tawati faatu kon lamb yi nga xam ne ëbbi na lamb ji amoon fan yi déggoon naa ci violence bi ci amoon maa ngi koy ñaawlu yi am muy Siteu ak Papa Sow bi nga xam ne ñooy bëgg a kii defe naa dimanche ñoo ngi ñaax ñëpp ñu dem ci jàmm delluwaat ak jàmm ànd ak yar ak teggin parce que yar ak teggin mooy lépp te lamb yi cosaanu réew mi la kenn bañ a xeex kenn bañ a kii ku daan ñoo xam ne daal lépp ci réew mi la génnul réew mi. accu leen mbir maa ngi noonu gis ngeen li nga xamante ni moom la Serigne Abdou Khoudoss Faye tàggatoo muy mbir mu am solo mbokk yi boroom xam-xam wax na waaye jàmbaar wax na kenn koo xamante ni l'islam ak liggéeyal réewam rek moom moo ko ñor muy imam di docteur nag numéro téléphone nu Serigne bi 77 254 16 89 77 254 16 89 mi ngi nekk fi ci diwaanu Dakar fi nga xamante ni mooy côté Scat Urbam en face Brioche Dorée bi mbokk mi doon topp dañu suivre ci MPROD TV yàlla nga am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah